mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ak siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci seen bii di Le Grand Secret Wolof di seen boo xam ne ay njariñ kese la leen indi njariñ yoo xam ne man ngeen kaa defal seen bopp gis njariñ bi. ba tey duñ tàyyi di wax na ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan seen bi te abonné gu ñu abonné ci seen bi ngir di mën a topp vidéo yu am solo yi ñu ciy dugal. di wax na mboolem ñi mujjee ñëw te abonné gu rek ñu abonné ngir gën a dooleel seen bi ndax yooyu lu ci am solo la. di fàttali ñi nga xamante ni dañuy bëgg a listixaaru wala ñu bëgg ci garabu kàttan muy mus xam yi même bu ñu wootee ci numéro yi ci nekk muy 77 668 28 28 bi. numéro boobu moo am na WhatsApp mooy pour ñu nekk bitim réew. di wax na ñi nga xam ñeneen ñi si des bu leen neexee mën nañoo woote 684 28 28 képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral wala secret boo xam ne dugal nañ ko nga am bëgg ci yeneen leeral mën ngaa woote ci numéro yi wala nga am ci ab laaj boo bëgg a laaj boo ko bindee ci commentaire yi rek incha allahu rabbi dees na la ci tontu. tey nag ñu indi leen secret bu am solo boo xam ne mooy gone goo xam ne da ngay doog a jug bëgg wërsëg te wërsëg yi boo ko amee du nekk loo xamante ni looy delluwaat ginnaaw la feeg yaa ngi def secret bi sa wërsëg day gën di yokk rek ginnaaw jamono ji xaw naa metti lool xam naa ne secret wërsëg yi dina ci am solo lool ñu déglu ko te bàyyi xel nii ñu koy waxee bu baax a baax a baax buñ ko defee nii ñu koy waxee rek incha allah rabbi résultat bi ñu jox di nga gis incha allah te di leen wax ne mboolem secret yoo xam ne ñu ngi koy jox ci seen bi tamit day nekk secret yoo xam ne secret mag lay doon te lu ñuy def la ñun ba gis ko bëgg lu gën a yaatu ak njariñ li ak bëgg aw yiw rek moo tax ñu koy gën a partager ak nit ñi pour ñu gën di si mën a jëriñ lii rek mooy li ko waral. waaw secret bi tey muy secret wërsëg bii da ngay bind aaya alquran bii ñuy wax inna hada la rizquna ma lahu min nafadin 308 mooy li mu rasaax ñëpp xam nañ tur yàlla wu am solo la. boo bindee aaya boobu nga doon bind waat wa rafa'naahu makaanan aliyyan moom it nga bind ko 308 ba ñetteel bi nga bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni moom it nga bind ko 308 muy ñetti aaya yu am solo bu njëkk bi di wax ci wàllu wërsëg bu njëkk bi di wax ci koo xamante ni da nga bëgg say mbir di yëkkati ko bu mujj bi di wax ci wàllu bayre muy yu am solo yoo xam ne boo koy defee nii ñu la ko waxee insha allahu rabbi wërsëg dina la yomb lool te lu ñëw dina toog. ñaareel bi nit ñi dinañ am ci yow ak cofeel bu baax a baax lii boo ko bindee saafara boo ko bindee ba pare da ngay wute reen yi di wax reenu dugóor ab reen la moom ngay wut boole kaak li ñuy wax doomi doobaali am na doomi doobaali moom it da ciy ànd ak ngi gis garabu ngi gis moom defe naa ne ñëpp xam nañ ko bu baax. ñetti reen yi boo ko wutee muy dugóor ak doobaali ak ngi gis ñetti reen yi ngay wut boo ko wutee nga boole ko ak saafara si def ko xàmb boo ko defee xàmb seeg altine bu jot da nga ciy sangu ak alxames altine nga ciy sangu ak alxames. moom secret bi nag yemut ci sangu bi kese boo ci sangu altine ak alxames boo ko commencé da ngay wut juróom-ñaari mburu ngay wut nga saraxe ko boo ko defaatee lu tollook ñetti altine wala ñetti alxames nga wutaat juróom-ñaari mburu nga saraxe ko secret la boo xam ne dafay ànd ak sarax. mbokk mi nii nga amee secret bi bu mu nuru lu yomb mukk ci yow ba tax nga négligé ko ba defoo ko. bu dee bëgg nga wërsëg wu yomb lool te sax bëgg coofeel boo xam ne dina jóge ci nit ñi di jëm ci yow defal secret bii ni ñu ko waxee. waaleykum salaam. defal secret bii nii ñu la ko waxee boo ko defee de di nga amug yokkute bu baax ci say mbir incha allah. di fàttali ni ñi nga xam ne abonné gul ñu abonné ci chaîne bi bu ngeen amee ay laaj yoo xam ne bëgg ngeen di ko laaj man ngeen kaa bind ci commentaire yi wala ngeen woote ci numéro yi incha allahu rabbi. di wax ne ñi nekk bitim réew te bis bu set ñi wane seenu cant ak seenu
cofeel ñu nit ñi ngi leen di sant bu baax ci topp gi yoo xam ne lépp njariñ kese la yéen ñi abonné gut abonné da nga partage vidéo bi ngir sa yeneen mbokk man see jot ba man kaa jariñoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala